وأثبت الوجد خطيطنا مثل البهار على خديك والعلم. نعم ترى طيف من أهوى فأرقني والحب يعترض اللذات بالألم. يا لائمي في الهوى العذري معذرة مني إليك ولو أنصحت لم تلمي. baax na foofu léegi da ko laaj da ko gis muy jooy jooy yu métti mu laaj ko lu waral jooy xëyuhu ko mu yedd ko waaye waaji xëyuhu ko muy ko xamal nag ne ko su fekkee na bóor a tee wax soo yeboo it wax ndax sa melokaan feeñal na la melokaanu mbir na mooy feeñalee mbir ci la doon wax ba wax ne bu du doon tatak cofeel kon nit du taxaw ci gent bu bees kalam daj démb muy sotti rongañ te loolu mu ngi xam gannaaw cofeel rek koy waral nag kon kooku gisee bu bëgg nëbbu cofeel it du ko mën a tee nëbbu ci lay wee ne fa kay fa tunkiru naka ngay weddi xubban cofeel yow na ngay def ba weddi cofeel baadama shahidat ci gannaaw bu seede bii cofeel googu alayka waral la o doolu dame ñaari wéyi mandu yaay ñoom benn ba rongañ la wasaqami ak xoppu o dool dafa nekk jamho ci barabu tasniya te arab dana koy waxee in tatuba ilallahi faqad saxat qulubukuma xam nga ñaar moom ñaari xol rek la ñuy am mais waxul qalbakuma kon arab danay jël jamho di ko def ci barabu musanna kon xañ na loolu la daal kon xañ na loolu la daal kon xañ na loolu la daal mu ne ñaari seede yi gën a maandu ñoo seede cofeel gi ci yow mooy rongoñ bi wàccee ci sa bët bi waxtu wu ne ak xopp siñ janwat ci sa yaram wi ñaari seede ñu maandu nag buñ xasee ba saxal dara kenn du ko de mën a dàq ndax al musbitu muqaddamun ala naafi kii saxal moom la ñu xëppal doole ci kii dàq suba ñaar ñu maandu buñ saxalee dara ñaari junne nit buñ ko bëggoon dàq sax du sotti fa kullu ma asbatahu adlani la yantafi walaw nafa alfani ni daal la demee te ñaari ñu maandu seede nañ cofeel gi ci yow kon ñaari junne nit buñ ko bëggoon dàq du sotti yow nga ne nanga ko dàq mënoo ko fa kayfa tunkiru naka ngay weddi xubban cofeel baadama shahidat gannaaw bu seede bi cofeel googu alayka waral la o doolu dame way mandu yaa ñoom ay rongañ lañ wasaqami ak yow waas bata te saxal al wajdu njàqare mooy tatak cofeel ala xaddayka ci sa ñaari lex xattay abratin ñaari rëdd yaa benn ba rongañ la wadanan ak sooŋoŋ xam ne tatak cofeel ak jooy yu bëri yi ngay def xam na mandarga yu leen wane ci sa cëlmaay tatak cofeel jeexal na sa yaram takk sa deru xarkanam dafa fure melatul nam waroon a mel rongañ ñi nga xam ne ñoo dëkk de wàcc ci sa bët fi muy jaar def na mandarga dëkk gi fi rongañ dëkk de jaar tax na niroo xuut ak deru li def ci xar kanam bi ñaari yëf yooyu signalé la na nga defa def ba nëbbu waas bata te saxal al wajdu te teg cofeel njàqare ala xaddayka ci sa ñaari lef xattay abratin ñaari rëdd yaa benn ba rongañ la wadanan ak sooŋoom yow xamuloo ne cofeel indi na la ñaari couleur yu la wane mislal bahaari kem bahaar da ngaa mel ni rek da ngaa sëlmoo bahaar ndegre ni sa cëlmay di furee bahaar day nete sufratul wajhi kinaaya la ci tollu diggante wal hanami ak hanam mel ni sa affaire bi dañ ci rëdd hanam mu ne ko daal su fekkee nopp moom moo la tee wax waaw soo yeboo it weeru daal moo la tee wax nëbbu daal moo la tee wax soo yeboo it wax xas nga weeru kon nag waajaa ngi wax far mu ne ko naam waaw li ma doon laaj yëpp waaw sara rañaan na
tey bu man jeeneeri ki nga xam ne awaa danaa ko soppu fa arraqani mu foog loo ma dafa am ku xam ne su ma soppee dëgg la moom laa jeeneer lu ne maa ngi koy gis moo ma yóbbee ñàkkaa nelaw gi nga gis waaw sara rañaan na tey fu man jeeneeri ki nga xam ne awaa danaa ko soppu fa arraqani mu foog loo ma waaw dafa am koo xam dama ko soppu torop moom laa jeeneer lu mel ni maa ngi koy gis moo ma yóbbee ñàkkaa nelaw gi nga gis wa bu cofeel yaatari dana mu diggalee alla dati bànneex yi bil alami ci méttit fekk cofeel léeg-léeg dafay fàttaloo nit dafay tax nit du tal lu mu bëggoon lool dafay jël méttit dafa doxale diggante nit ak bànneexam waaw xam nga daf ko laajoon xëyuhu ko mu yedd ko xëyuhu ko mu weer ko mu xam ne jaratut muy noppi sooy boo hi tontu su xasee bay tontu nag day tontu rek day tontu rek de tontu na laaj bi nee na ko waaw dafa am soppe bu xam ne moo nekk ci xel mi moomootee nelaw te xam nga yëfi mbëggeel yeddaange yi nag fa maa li aynayka in qulta fahamata wa maa li qalbika in qulta stafiq yahimi il faut mu tontu ko mu ne yàlla ime yow aji yedd sama yow mi may yedd fil hawa ci cofeel al odri yi gay ko jug ngant cofeel gii nga xam ne luñ ma war a ngantalee la yow mi ma ci yedd wala al odri yi gay ko jug hondrata hondratu ak a giid la ci arab yi seen góor ñi dañoo siiwee xiir mbëggeel seen jigéen ñi siiwee fegu ba danga gis ko ci sopp nit ba deeca ñu dem leen misaale kay ci tatak cofeel saa sooy jànkuwanteeg cofeel gu tat ñu ne xawa noot rii la man naa am loolu la jublu yow mi ma yedd ci suma cofeel gi nga xam ne dafa mel ni cofeel ak bënoo xotrata seen baax yàlla yi mi yow mi may yedd fil hawa ci cofeel al odri yi kay ko jug xotra maadiratan jàppal ngant min ni ci man léegi jëm ci yow ngantal ma nag wala on soxta boo sellaloon lamta lum dooma yedd yow su fekkoon da nga man di sàmmante nit ki ni ñu war a jëflante moom kon dooma doon yedd ndax xam na foofu buñ fa tolloo yërmande moo war a jiitu yeddan xam na foofu buñ fa tolloo yërmande moo war a jiitu yeddan te man foofu la toll yow li nga wax setoo ko kon dama doon yedd kon dama doon yedd c'est loolu bu baax a baax fikra bi Busiri yi mu ko jëlee ci Ibnul Farid bu yàgg la mun amoon naa diwaana waaye daf ma réer naa ko ko gis rek de mën na ma koo jox may ma ko kenn diwaana baa nga amoon naa ko de waaye fi mu ne daf ma réer diwaanu Ibnul Farid bi amoon naa ko de waaye nag ku ko gis rek de ak fu mu mën a boo jox ma ko may ma ko kenn de waaw dëgg la boo ca demee dag jógi mu ne yàlla iman laa ma nii fi hubbihim safahan ku fal malama falaw ahbabta lam talumi mu ne yow mi maa yedd ci sopp leer fekk da nga ñora di xamuloo maanal hubbi bàyyil wax ji li nga wax boo ko xamoon ni nga waxee nii doo ko waxee la wax li nga wax boo ko xamoon ni nga waxee nii doo ko waxee soo xamoon maanal hubbi kon dama doon yedd yàlla iman la ma ni fi hubbihim safahan yow mi maa yedd ci sopp ñooñu ma sopp ndax da ngaa dese xamuloo maanal hubbi kuffal malaama bàyyil yedd yi falaw ahbabta yow boo xamoon luy cofeel kon lam talum dama doon yedd c'est le quoi ni ngay waxee boo ni ngay waxee fi ngay waxee boo ko xamoon da waxee ni ngay waxee jël nga boo demee ci subdatul burda benn sora la ci sora yi burda yi wala jëkk a gisee mu ne xelaat bi Ibnul Farid moo ci jiitu gannaaw bi gis naa fi ko Ibnul Farid wax ndax amoon naa diwaanu dégg moo tax dégg nga mu ne gannaaw bi bu Busiri waxee lii Sawqi moo ci topp Sawqi wax na ci Nahjul Burda mu ne yàlla imi fii hawaahu yow mi ma yedd ci sopp ko
wal hawa qadarun te nag muy lu yàllay dogal yàlla imi fi hawaahu wal hawa qadarun te nag muy lu yàllay dogal law masaka shawqu li ma jot bu la jotoon lam taadul wa lam talumi kon nga ne tarax de li nga wax doo ko wax li ma jot bu la jotoon kon nga ñëw sa gémmiñ li nga wax doo ko wax nga wax doo ko wax nga wax doo ko wax yoon yàlla imi iyo aji yaddu sama fil hawa ci cofeel al ondri yi gay ko jug ondra yow mi may yedd ci tatak cofeel gi may jànko anteel maadiratan jàppal ngant min nii ci man ilayka jëm ci yow ngantal ma nag walaw an sabta boo sella lool su fekkoon yow da nga am mandu di jëflanteeg nit ki ni mbiram lay kon lam talum dama doon yedd am na foofu buñ fa àggee nag yërmande mu war a jiitu yeddel nag baax na ko